fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. sabab si day mooy tukki bi mu tukki woon liggéey li boroomam. Sëriñ Falilu Mbakke mi nga xam ne nag moom laa tuxale du toogul ma toog ma tuxale ko ci moom waaye fi ma tuxale ci moom ñu bare bari tuxale nañ ko ci ni man bi muy tàmbali waxtaan wi nga xam ne mi ngi ko séqoon ak Clédor Diagne bu dul 1963 di 64 am na ca ku ngeen di dégg muy jàng tudd Sëriñ Abdou Diang mi ngi dund ñoo dend kër fii mi ngi dund ba léegi. Sëriñ Fallu bi muy nettali dafa tàmbalee ci ne dem gi day amul sabab waaye newoon na ko siiw te moom bi muy nettali duñ ne daa fekke rek yam ca waaye jëfandikoo na ci biir ay waxam yent yoo xam ne benn bu ci nekk day tegtale ne li muy wax booba ràññee na ndax wax na ba yàgg mu ne maa ngi taxaw man nee na it maa ngi janoog ñoom wax na it ba ne dara ump ma ca am na fu mu waxee ne ci sama kanam yent yëpp jëfandikoo ne ko ci biir waxtaan wi gudd na yaakaar naa ne ñi mu ump bëreetut léegi ndax ku dem ci YouTube boo defee l'histoire de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba wala Cheikhul Khadim da nga ko ci gis wala boog nañu waxee siixa ba daal noonu loolu daal ku ko def da nga ko gis moom waaye moom nee na daal amul sabab waaye nee na ko woon siiw nag loolu daal moom damay bañ a romb li ma ci dégg jëlee ko ci ku fekke bu fekkee mooy fukki fan ak juróom-ñett ci safar woote gi Touba ñu di ko fi màggale nag ak santaane gi ko Sëñ Tuubaa santaane woon ba mu nekkee njaareem yaar yooyu benn bu ci nekk bis bee ko mag ndax xamleeg bis bi ci borom bis bi la bàyyi ko muy borom Touba may itam fi ma tuxale te ñu bari tuxale fa mooy sëñ Moulay Bousso sëñ Moulay Bousso moo waxtaan ak waa RTS ku ñuy wax El Hadj Moustapha Ndiaye ma nga ca woon màggalug 1983 dafa wax ne dañoo indil sëriñ bi ay addiya mu bokk ca aw bëy jóge ca kër sëñ Muudu Bousso moom gede sëñ Muudu Bousso mooy bàyyi sëñ Mamoun Bousso mii di imaami Touba sëriñ bi ne ko ne sëñ Moulay téye ko ba ma wax la ca dara nee na bisub talaata la ko sëriñ bi woo ne ko ndax mën ngaa fexe ba mu doonam xaaf mu ne ko mën na mu dem wecc ko am xaaf ci lu gàtt ba mu ko wecc ko am xaaf ba ca gaawu ba talaata àllarba alxames ajjuma gaawu ba sëriñ bi ne ko defar ko boo noppee nga def ko nangami saam bii nga jox ko diw bii nga jox ko diw bii nga jox ko diw man moom sëriñ bi mu ne sëñ Moulay danaa ca boole lu ko ñooñu mën a liggéeyee ba nit ñi mën koo jariñoo daal koy xamal ne ko nag li ko yàlla may ci bis bi la ko mayoon nee na keroog la ko xam moom kon day mel ne wax gi sëriñ bi wax ne bis bi ci la ko yàlla may li mu ko may sëriñ bi moom xamoon na ko ba ni mu ko waxee sëñ Moulay Bousso waaw loolu moom ci ñu bare bari mën nañ ko toxale nañ ko ci sëñ Moulay Bousso itam sëñ Moulay Bousso daa mel sëñ Mbàkke Bousso mook sëñ Muudu Bousso ak sëriñ Asan Bousso sëñ Muudu Bousso moo jur sëñ Mamoun Bousso mi di jiite ci jumaay Tuubaa ji sëñ Xasan Bousso moom moo àndoon ak sëñ Abdou Khadir Mbàkke demoon Màkka te yàlla dogal dellu si waatut mu des fa te it sëñ Moulay bi mu koy wax it booba amu ci benn intérêt ci niñ koy waxee te magum jëmm la ndax Sëriñ Tuubaa gis na doomam ci jamono Sëriñ Tuubaa ku mën a defar ab gàtt ci sa loxol bopp
lewetal ko fees ko def ko ay saam doontoon ko gone te ba mu koy nettali intérêt yi xew ci jamono ji di ci wut lii wala fekk ko ci woon da ko doon wax rek na mu demee ngir yàlla waxaale na ci sax julli géej gi rek yu mel noonu ak yoonu géej gi Sëñ Tuubaa ko nettali ak ay taalif yu mu ca def waaw loolu moom xam naa ko ci moom waaw bu dee sababu li ko indi Tuubaa nag sëñ bu mag bi moo ko santaane woon ci nekkam njaareem gannaaw bu mu ko leeralee ñu jëlee ci sëñ làmmiñu sëñ mu lay busu ngi di ko def ba sëñ bu mag bi jóge fi ñu di ko def ci seeni kër murit bu ne di ko defee këram biñ demee nag ba sëñ bi mi ngi fi jóge wam sa sin 1346 bañ ko tegee ay at 1368 mooy dajeek 1948 ci li gën a siiw nga xam ne lu ko féete 47 46 45 la ñuy wax waaye 48 gi daal moom ñi ci juboo bari nañ fukki fan ak juróom-ñett safar nag 1948 di 1368 ci gàddaay gi day tolloo ak 18 décembre 1948 dégg naa itam ci suñ Dame Dramé mi nga xam ne ku jege woon suñu fal la mu ne ci màggalu Tuubaa gi lañ jëkk a déggee commandant ne monsieur le khalife général des mourides monsieur le khalife général ne nañ ko dégg ci moom ko dégg li waral suñu fal lu woote ko Tuubaa nag bis bi sëriñ Mourou Moustapha doon woote ginnaaw sëñ bu mag bi mooy bis bi sëñ bi jógee bi mu jógee génnee àdduna ngir mu leer ci noppi gone waaye mooy bis bi ñu ko jëlee daal njaareem indi ko Touba boobaak léegi mu ne fi bis boobu la sëñ Mourou Moustapha daan dajale murit di ci wax ak ñoom bi mu fi jógee nag bis boobee Serigne Cheikh Mbacké daf ko féetiwoo murit yi bàyyee ko ko ñëpp nangul ko ko gannaaw nag Serigne Fallou moo fi nekkoon Sëñ Touba te nii dem yombe wu ni woon te wax ak mbooloo mi war na ko waru gat la wu ko dul wàcc moom ndax faaw mu wax leen digal leen tere leen moo waraloon moom mu seet bis boobee fekk ñëpp xam na ko ba noppi ne ñëw leen nag ñu bokk ñun ñëpp di ko defee Touba benn mu am paso bu mu waxee ak nit ñi loo xam ne ren ba déwén dañ koy yóbbu loolu duñ ko fàtte ku bëgg a gis sa mbokk gis ko ak itam nit ñi xamaale ci Touba ak itam Touba dundaale ci ndax ci sababu màggal gi ci la Touba amee ab forage ci année 50 yi waaw yeneen yi ci topp te Touba am ko beneen waxtaan la waaye loolu daal moom moo waraloon indi ko Touba benn dajale fi nit ñi ba mën a wax ak ñoom at mu jot lu ñuy fàttaliku gannaaw jokkoo gi nii mu demee woon a woon ñaareel bi itam Touba dundaale ci nit ñi xamaale ko xam ne mooy lenn loo xam ne ñëpp ko bokk ba fi ñu toll nii Touba rek la murid yëpp nangoo bokk waaye kenn ku ci nekk boo ko fëggee guddi rek mooy la maamoom lii wala maamoom la waaye Touba moom ñëpp nañ nangu ne ñoo ko bokk moo tax bi mu nee nañ fi indi màggal gi baat topp ca dat boobu ma wax nag man fekkutoon ma ñëw waaye sama fàttaliku mi ngi tàmbalee ci ña daan màggal si moom ñoo daa ëndaale li ñuy màggale bu dee ñu jógee ci dëkki kaw yi ñoo daa ëndaale seeni cere seen mat ak seenub jur nga xam ne waa Touba moom dañ daan li gone yi wax bénéficié wu ci màggal gi ndax yooyu yëpp bu ñuy dem dañ koy bàyyeek waa Touba ñooy jógee ci dëkk yu mag yi bu ñuy ñëw ñoom ñooy ëndaale foyteef yi foyteef mooy ay fruits ak i légumes yi am ci dëkk yu mag yi ñoom itam bu ñuy ñëw lu ñu fi yoroon dañ ko fi bàyyiwaale jamono nag moo soppi ko ba waa Touba mën a am xéwal ñoom di dalalaate ak a terale waaye noonu la daan demee bu njëkk ci li ma fàttaliku naa ci tuuti waaw bu ñu ñëwee daal dinañ jokk bokk gi jàng alxuraan jàngi xasiida siyaare warab yi ñuy siyaare ji daal di yeewi ko bala ñoo yeewi ku ñu déglu ñu déglu li leen sëriñ bi di yabe lu mu leen di digal ak lu mu leen di tere loolu daal moom daana am moom ndax am sax dénkaane
ak digle ak tere bu dee ci murit gi lañ nekk am na yeneen loxo yu mu nekk yu di samay yoxo te nangu nañ ko yàllaa ko dogal muy loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha waaye nag la ko juróon daal la ko sababoon daal ba tax ñu woote ko Touba ne ko ñoo ngi daan defe du dem ba wuute ak ni ko waa jamono war a defe muy ñëw wuy si wooteb sëriñ bi suñu ñëwee lu waaye man ci jàng alquran lu waaye man ci salawaatu ala nabi te mooy xasida yi loo man ci dimbalee ko ku ko soxla nga dimbalee ko mbokk moo fi dégg te man koo seeti nga dem seeti ko di dox farata daal di dox farata tey wax farata yam ca waaw loolu daal moom xam naa ne ku ko def mën naa am nga dajeeg li ñuy wax bu ñu laajee nga ne màggale woon naa. tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko